yem na ci Mère Diagne. Mère Diagne da nga koo bëgg wala da nga ko bëgg ndax rek. Mère Diagne bu ma duggee ci moom mën naa firi. damay firi film bi. donc nañ ñu seetaan rek te topp ñu ñaar ñoo ngi defar Mère Diagne day defar man may defar fa muy leeree nag. ci télé bi la. waaw 2STV rek dañ ko dee di seetaan maîtresse incha allah sama dugg moom leer na suñu jeu aussi tamit war fa kàlla macha allah ku dégg galan la. ku dégg waaw. waaw daara côté la nekkoon xam naa ko bu baax yàgg naa koo xam. yàgg koo estimer parce que nag gis nga tu peux être de loin. nit di jouer. nga am bëgg-bëgg ci moom. du bëgg-bëggu leen. mais tout simplement di nga xam ni kii di nga ko apprécier quoi. di nga ko apprécier dans ce qu'elle fait elle a toujours été magnanime. c'est dommage que léegi lañ koy soog a xam mais waroon nañ ko jëli bu yàgg. bu yàgg Mère Diagne dafa bokk ci ñi nga xam ne nii suñu doon wax dëggantaan waroon nañ ko boole ci ñooñee nga xam ni tuuti wu la il a son intelligence et ce dont il est capable dépasse l'imagination si je peux le dire comme ça mais il faut l'approcher pour le savoir xëy na moom noppi na ku ñu yar la nag waaw parce que cër boobu sax moo tax mu xam nga am na nit ñoo xam ne boo leen gisee ñu fermé da nga naan ñii dañu soxor wala dañu bon wala te fekk il faut les approcher. Elle est d'un cœur large. Elle est vraiment d'un cœur large. dégg nga parce que d'abord savoir accepter. c'est une grande chose. ni day am tollin ak yàq ñu xam ne su mënul nangu rek. c'est que mëtul li mu doon. alors que moom ku mën nangu la. waaw man fi ma koy gëstoo. neneen la. dañuy toog ma ni pat. bu ñu wax wala boobu mu dema wax ma ni pat di déglu. parce que tontu bi mooy dégg naa la te je ne veux pas me répéter. waruma ko wax war naa jëfee loolu ba moom mu xam ni déggoon naa ko. man su may ànd ak nit noonu la. wax ji du bari. lépp ci jëf ji la. waaw. tu m'aimes prouve-moi. moi je te prouve que ni je t'aime plus que tu ne m'aimes. yaa ngi dégg. et en fait c'est ça au lieu de trop parler non pour ne rien dire. en fait tu ne fais que répéter ou bien tu inventes des choses qui ne sont pas véritablement à leur juste mesure ou véritablement reflètent la réalité que tu vis. parce que nit dafa kéemaane dafa am intérieur. intérieur boobu doo ko xam. tout le monde est cachuté fii. yi nga xam ne ni dañuy jouer un réel jeu. te bëgg la ci ngir yàlla tax dañ leen di woñ. donc soo nekkee ci àddina bi da ngay ànd ak dal ak tekk ak teey. nga xam ne ni bu nit ki di wax bu jékki-jékki rek firi ko. bàyyil mu wax ba jeexal nga xam fan la jëm. ak li tax mu wax loolu. tëral ko jubli ci lan. quand tu te poses certaines questions comme ça. tu vas trouver la finalité c'est une bonne analyse li ma lay wax ni c'est des paramètres yoo xam ne tant que yaa ngi koy teg bu nit waxee. tu vas mieux comprendre et tu auras une très bonne réponse. théâtre bi ñuy def man je n'avais pas le sens de l'écoute. ci théâtre bi dama naan tekk di déglu nga wax ba pare. ma soog la tontu. parce que bu mën a bëreet tontu la loo xam ne nii amul benn coordination par rapport ak yow li ngay wax. même dans notre jeu. soo seetloo bu baax. su nit ki di wax dama naan tekk déglu ko. te it loolu sax dañ ko bëgg ci kuy def théâtre bëgg ko encore ci kuy def film. mais may wax yow ngay wax day salfaañoo. wax ji jaxasoo. kenn du comprendre dara. moo tax bu ñu jouer film aussi loolu lañ bëgg a indi cette réalité là li d'ailleurs mooy différence bi nga doon wax s'il y a différence. nee naa ne théâtre fa mu nekkoon dem bëgg dem ba léegi mu nga fa. mais li ci nekk mooy style yi ñoo wuute. te style yi mënul dindi mukk turu théâtre mënul dindi mukk turu téléfilm
naka la woon bu njëkk ba RTS nu mu doon wooyee téléfilm yi dramatique liñ di woon loolu parce que c'est par rapport à l'œuvre parce que l'œuvre peut être mélodrame ou drame tout simplement ou mélo yaa ngi dégg mais yooyu yëpp ci xam-xam bi la bokk soo leen xamul luñ la ci dénk na nga ko war a interpréter sax du demee noonu je me rappelle mon ami Dioum nga xam ne kii est actuellement en France am na bés mu joué Sorano Albouri am na benn passage bu mu doon wax rek nit ñi ree mu ne leen excusez-moi cette œuvre est dramatique c'est pas une comédie delluwaat ci rôle bi continuer waat jeu nit ñi tàccu ko parce que fii tàmmuñu théâtre thème li ñu tàmm mooy jeu loo xam ne da leen di reeloo bu ñu reewul jooy ba pare naan neex na naka ngay jooyee yow ba sa bët yi neew ba pare naan neex na wala nga ree ko yow ñu ngi lay éduquer di lay xamal jàngal la mais différence mi ngi nekk ci boo nekk ci biir métier yi nga jël ne da ngay communiquer non tu communiques pas tu sensibilises dafa am nuance booy sensibiliser nag da ngay xam fan ngay jotee nit ki ba mu mën la faa dégg ba mu am jot déglu la pleinement nga jox ko argument yu wóor yu valable en fait sensibilisation sax noonu la da ngay wut nooy coqi maanaam ay kiddéem ba mu sensible par rapport à ça mais ñëw joxe information rek ñëw junj benn affaire daal di ko bàyyi ci loolu mu xalaate ko nu mu ko neexee daal di dóor moom loolu moo indi fel xoog réeroo bi fii mu nekk Sénégal ci réew mi dañ yaakaar ne communication lañ def or sensibilisation lañ war a def ñun ñii daal ne communication nga yóbbu ko ci sensibilisation ñu ne sensibilisation nga yóbbu ko ci communication entre communiquer et sensibiliser y a une nuance je te jure ñi topp ci kii bi non dañ ñëw joxe quand tu donnes une information tu communiques tu ne sensibilises pas tu communiques ba pare war nañ bàyyi leen quand tu invites aussi une personnalité à l'antenne c'est pas devant la police qui n'a pas convoqué qui l'a invité entre invité et convoqué il y a différence ma damay gis ñoo xam ne nii dama lay invité ba pare bu question yu commencé rek ñu tàngal daal ne man day kii naa ko non mais attends on sort même du cadre théâtral mais c'est toujours dans la communication quoi parce que man dafa am aussi benn partie bu ma ci def bu un artiste war nga jàng loolu war nga jàng communication parce que ëllëg du añ ju reer lu mët a sédd la tey si tu n'arrives pas à expliquer yow ton métier ba nit ñi mën ko comprendre aisément sincèrement motoo li nga doon artistes yu ci bari nekk nañ artistes nii mais communication nada sensibilisation nada du sax seen problème te war nañ ko jàng man damay gis ay ñoo xam ne ni quand tu viens olof bi c'est courant fii mais tey am na ay mots en français tekkin bi sax ci wolof ñoo xam ne journalistes yoo xam ne duñ ko mën wala nga tasante koo xam ne da nga koy lakk français boo xam ne mu ne nga ne ko tekkil ma ko billaahi laa la wax du fa jaar te li ëpp moom ci li muy wax ci français ci wolof français la koy waxee waaw donc yooyu aussi war nañ ko xoolaat ngeen baal ma dañoo ngi xabaabal dem ci kii bi waaye ba léegi moom la rek parce que théâtre bi ñuy def on sensibilise day ganu day bari ay thèmes ay sous-thèmes yoo xam ni làqu ci biir xamuñu daal reste ci benn thème traité ko ba mu jeex parce qu'on manque d'argument on manque d'imagination mais yooyu yëpp dafa am importance am te wax dëgg fa yàlla un artiste doit savoir d'abord communiquer ensuite sensibiliser foog ñu jàng artistes yi nañ jàngi buñ jàngul matuñ liñ doon ah oui parce que li ngay def
ah boo ko mënul expliquer yow kon yow motoo ko d'accord dëgg la.